asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi tey ñu ngi fii ci daaray Mafatihul Bichri di daaray Sëriñ Modou Bousso ñu fas yéene ànd ak yéen nag ci lu am solo di yaatal mbindum alquranul karim ñu ànd ko kuréel gii di C3S yaatal mbindum alquranul karim ñu bëgg a xam ba xam mbindum alquranul karim mu ngi tasaaroo ci daara yi waaw wala déet tey nag le 27 avril dëppook dimanche 2025 kon Serigne Abdou Khoudoss ànd ko ak ñun moo tax ñu bett leen tey jii ñu fas yéene ko ànd ak waa daara ji الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون la indi na am mbindam kii di sëñ Cheikhouna Bousso sëriñ Abdourahmane Mbacke ak sëñ Cheikhouna Mbacke yéen waa daara ji gis ngeen ko macha allah kan mooy jël première kan mooy jël deuxième kan mooy jël troisième première bi dana am 5000 francs deuxième bi dana am 3000 francs troisième bi dana am 2000 francs nañu yëkkati allo yi ngeen xool ko sëñ Abdou Khoudoss xoolal kii nu mu def acco bismillah teel ma kii nag nu mu def tawarkàlla macha allah kii nag nu mu def aja kan mooy àtte nag sëñ daara bi bismillah acco bismillah sëñ daara déer kaa taxaw nii ñu xool taxawal ma nii wala ma àtte man ana kii tala kuy topp allo yi mel nii nag aji àtte jaay ni kii topp mbeq mi acco bismillah na ma xoolal mel na ni fi bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin 'azim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun aji àtte ji nee na sëñ Cheikhouna Mbacke moo gën a wér la mbind sëñ Cheikhouna Mbacke jël na première takbir ana sëñ Cheikhouna Mbacke takbir joxal ma ko 5000 francs jox nañ ko 5000 francs ci am neexalam acco bismillah sëñ Cheikhouna taxawal nii acco àttekat bi nee na sëñ Abdourahmane Mbacke moo jël deuxième takbir macha allah sëñ Abdourahmane sunu naataango bi nag macha allah sëñ Cheikhouna Bousso moo jël troisième takbir ayca bismillah kon waaw kon mbokk ñu ngi sàkku ci mbokk yi vidéo yi képp ko partage yàlla na suñu borom def say mbir ci barkeb alquranul karim ndax li liggéey bu rëy rëy la ana deuxième bi bismillah kon kan mooy deuxième bi acco troisième bi am na 2000 francs première bi am 5000 acco troisième bi am 3000 francs kon loolu ñoo ko tàmbalee ak ñoom sëñ Abdou Khoudoss li ñu si xamul nag daara ji ndeke téere yi ñu jànge sax ñoo koy bindal seen bopp téere yi gis nga ko nii mu nekk mën nu mucc ayib te lii lu jafe la ci daara yi gis nga ko nii nekk te ñoom bind mi sëñ Bousso
éji bi waaw fi lañ koy bindee naka la ñaari isib yu njëkk yi itam fi lañ koy bindee nga xam ne wane gi bu jàngee éji ba jeexal ci mbindum daara ji jàng ci ñaari isib yu njëkk yi ba mu jeex doo ko jëlee yeneen téere yi macha allah éji bi nag ko bindee ak ñaari isib yi muy sëñ Mahamadan Diop bi moo ko bind sëñ daara kon kat attikat bi mel na ni moom li mu doon atti xam na ko ndax li lu yéeme la kon mel na ni yaatal mbindum alxuraan fii moo am na fi mbégte lool ndax fekk na fi li muy wër jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu